gars yi avocat Sonko la maa ngi leen nuyu di leen ziar gars yi day faatu pilote Ndiaye mii moom dama am question bu may laaj nag xasuma ko de ci koy maquillé moom xanaa patriote la nday li jënti loolu ki lay maquillé yaakaar naa patriote la de daf mel ne kuy nekk ak yow règlement de compte rek booy ñëw ci plateau bi da lay xëlam ba nday doo àttan lim la xëlam doo mën a siggi man daal loolu jaaxal na ma nday daal man loolu jaaxal na ma waaye nday man démb damaa dégg démb mu nga toog ci plateau démb laa gis vidéo bi nag xaw ma kañ nga ko def mais démb laa gis vidéo bi nga wax ci vidéo bi nga ne waa gëm sa bopp du ngeen invité ci benn télé da mel ne ñoom bokkuñ ci réew mi duñ wax looloo tax yéen ngeen leen di waxal seen TV loolu nga justifié ni ngeen leen di propagande rek ay nday gëm sa bopp ñaata yoon lañ dem ci émission RFM matin ñaata yoon lañ dem ci émission Pape Ngagne Ndiaye ñaata yoon lañ dem Walf Guèye normal moomu nga xam ne si nii moom rek daa mel ne moom rek moo doon dem ci plateau yi ak beneen borom nel bu rëy bi nga ne kenn du leen invité plateau Aïssatou Diop Fall fu ne ñu invité leen fa ngeen ne duñ leen invité ay nday wat fii nga fi toog ci télé bi àddina di la déglu 16 millions d'habitants xaw ma 17 millions d'habitants di la déglu nga toog naan avion ba daa def accès de vitesse ak daa def xaw ma lan ak lan nday mii jaaxal na ma nday ñàkk nga jom de barke Serigne Touba nday yaa ñàkk nday yow li nga fi wax ni ci affaire avion bi waroon ngaa toog semaine wala 2 semaines yoo xam ne doo feeñ télé su doon man noonu laa def du ma feeñ télé nday nga génnaa toog di ñu waxaat lii gars yi di la waar di la tegal seen émission yi nga xam ne mën nañ leen doon invité ñu lay tegal vidéo bi ci suuf ci photo yi ci suuf publicité yi nday ñàkk nga xorom nday ñàkk nga jom leen li mag du ko def te man nday boo paree nga leeral ma sa maquilleuse bi lijjanti ko xam naa ne bàyyi woo ko woon xel sax mais lijjanti ko xam naa ne ñàkkul ne patriote la de nim lay xalamee lim lay sëf ba doo mën a siggi kooku règlement de compte la nekkee yow loo nekkee ci plateau yi rek bis boo demee ci maquillage am boobu dana ko fayu maa la wax lii lijjanti lool